jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen ngi ci Baol Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi mbokk nag tey dañoo bëgg a wax ci li nga xam ne sénégalais yu baree bari teg nañ ci seen bët mooy ñaari camion yi nga xam ne ñoo doon dàqee benn camion bi dem ba di ko romb mel ni lu ko dóor mbagg ñu mën ko waxee noonu bu doon nit lañu ne du ko dóor mbagg benn camion bi daanoo image bi yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen ko mu nekk loo xam ne ñaaw na ba jéggi dayoo waaye nag duñu wax guléet li ñuy wax mooy indiscipline bi nga xam ne moo am ci dem bi ak dikk bi kañ lay saafarawu loolu mooy laaj bi ndax oto yuy dàqante ci tali ba def soog ay nit faatu ci gis nañ ko ay yoon fii ci Sénégal waaye kañ la ci saafara di am ndax nag mbokk yi am réew moom mënul développer mukk ci indiscipline ak yenn comportement yi nga xam ne moom la ñuy faral di nemmeeku secteur boo dem nag presque da nga ko fay fekk waaye rawatina wàllum transport ndax transport li tax mu doy waar mooy yow ay bakkan ngay yeb ay bakkanu doomu aadama ndax mbokk yi xam ngeen ne ñaari camion yi nga xam ne ñoo doon dàqee ñaari chauffeur yépp sax ci information yi ñu jot arrêté nañu leen yan matukaay la ci gouvernement bu Sénégal war a jël ban taxawaay la ci gouvernement bu Sénégal war a taxaw ndax mbokk yi xam ngeen ne chauffeur camion bi nga xam ne dem na ba di romb camion bee fël ko mu daanu bu doon tey yeneen oto agsi nañ wala mu taañaañal jàll ci beneen sens bi ñaata nit ñoo ci mën a ñàkk seen bakkan ma jàpp nag ne Sénégal dafa am loo xam ne mënut a ñàkk ci réew mi mooy ay sanction maanaam ay daan autorité nag bu ñëw jël ay matukaay jël ay mesures ci transport bi waaye gis nañ ne ba léegi saafara amu si jàpp naa ne nag keroog premier ministre bu Sénégal ci assemblée nationale nee na tolérance zéro dafay jeex ci lu jëm ci wàllum ñi nga xam ne ñooy sosolaate ak di yàq der ak di saagawaate ak nekk ci plateau yi ci lu jëm ci wàllum politique pénale jàpp naa tamit ne tolérance zéro war naa am ci li nga xam ne mooy dem bi ak dikk bi jàpp naa tamit ne war nañoo modifier loi bi nga xam ne tey moo jëm ci bépp chauffeur boo xam ne def nga yëfu reewande yëfu xamadi ba def accident bay nit faatu wala nga def acte boo xam ne rek bu ci nit faatuwu tamit ay nit mënoon nañ see dee ndax chauffeur bi nga xam ne moo daw ba fël beneen camion bi loolu yëfu criminel la mën nañ koo méngale ak yëfu criminel mu nekk nag loo xam ne jàpp naa ne war nañ see jël ay matukaay war nañ see jël ay daan yoo xam ne ay daan yu sévère lay doon ndax nag mbokk yi xam ngeen ne bu doon tey yeneen réew la chauffeur bi waxatuñ ko ndax am na chauffeur yu bari yu ma laaj yoo xam ne ñoo ngi dawal Europe am na ci ñoo xam ne déglu naa leen ku ci mel ni Alaaji Malick chauffeur la nekk Italie chauffeur camion di dem fépp ci Europe wax na ne bu dee Europe la ngay dawal yor téléphone rek fi mu ne nii daan bi dañu ko yokk dem na ba 600 nangam mille fii ci réew mii di Sénégal ñaata nit ngeen fiy gis ñuy dawal yor seen téléphone te bu dee Europe la buñ la jàppee nga yor téléphone 600 nangam mille ngay fay ba pare am na yeneen daan yu ciy topp yu bokkut ak xaalis bi nga joxe bu dee da ngay dawal takkoo ceinture di nga fay 130 mille maanaam dañ lay amende même bu doon chauffeur bi takk na ko ki mu àndal takkul sax chauffeur bi mooy responsable
ma jàpp ne réew yi nga xam ne ñoo développé li ko tax mu gën a développé mooy réew yooyu amuñu tolérance ci ñi nga xam ne ñoo yor yenn comportement yi, ñi nga xam ne ñooy jalgati yoon, ñi nga xam ne ñooy luubal alalu askan wi. tubaab yi looloo tax ñu développé ndax képp ku fa def naka su dul noonu xam nga li nga xam ne tey moom moo la ciy fekk. nit ki nag su xamee ne bu defee lii ko ci fekk am na loo xam ne dina ko moytu ndax xam ngeen ne am na chauffeur yu nekk fii ci réew mi tey bu ñu demoon Europe comportement bi ñu amee fii seen téeméeri xel xalaatul ñu amee ko foofu. Europe li nga xam ne moom la ñuy xeex mooy ñoom boo fa yoree yenn comportement yi ci dem beeg dikk bi peine yu metti lañ lay daan di la amende boo fa luubalee alal kazalika noonu soo fa defee tamit lu jëm ci wàllum corruption ndax réew moo xam ne bari na corruption comme Sénégal, indiscipline comme Sénégal, di luubal alalu réew mi jàpp naa ne réew mu am buñ ci taxawut buñ ko saafarawut réew moomu pour mu jëm kanam dafay jafe ndax Sénégal dem naa ba xam ne maslaa bi ci boppam moo bëri ak ñu bari dañuy def loo xam ne buñ leen jàppee daan yi ñu leen war a teg duñ leen ko teg ndax xam nga chauffeuru camion nga jël ko jox ko koo xam ne ay atam weesuwul fanweeri at ak juróom wala fanweeri at lu ci topp la kooku xam ngeen ne responsabilité bi war a nekk ci moom nekkul ci moom. te Sénégalais yépp xam ngeen ne ni ñuy amee permis fii ci Sénégal ci ñenn ñi xam ngeen ni ñu amee visite technique fii ci Sénégal ci ñenn ñi. waxtaan naa ak benn chauffeur camion boo xam ne port la nekk nee na ñi nga xam ne ñoom moom seeni camion bari na ci ñoo xam ne du ñu dem di jël yenn chauffeur yi ndax bëgg lu yomb moo tax ndax chauffeur yi nga xam ne ay chauffeur professionnel lañ xam ne tey boo leen ñooñu au moins di nga leen fay chaque fin de mois 350 000 wala 300 000 jëm kaw borom camion yi ñu ci bari du ñu jël chauffeur yooyu nga xam ne ay professionnel lañ ay responsable lañ mais nee nañ dañuy dem ñenn ñi dem jëli ñoo xam ne maanaam boo leen fayee 100 000 wala 150 000 par weer xam ne ñoom dinañu d'accord jël camion Dakar di ko dawale ba Bénin di ko dawale ba feneen sous région bi ci 150 000 kon loolu jàpp naa ne jot na ministre bi jël ci ay matukaay ñu xool ñi nga xam ne ñooy yor camion yi ñi nga xam ne ñooy def transport ñan lañu am nañu ay contrat wala amuñu li nga xam ne mooy ay contrat. beneen bi tamit li nga xam ne tey moo jëm ci wàllum sécurité bi nga xam ne moo war a am ci kaw tali bi maanaam sécurité routière ndax jàpp naa ne jaroon na sax maanaam ñu jël ay oto yoo xam ne genre espion lay doon jël ay oto yoo xam ne ñooy nekk ci biir dem beeg dikk bi di xool ñi nga xam ne ñoo dul takk ceinture ñi nga xam ne ñooy wax téléphone wala ñi nga xam ne ñooy def naka su dul noonu ci kaw tali bi ñu teg leen ay daan yoo xam ne ay daan yu méttee la ndax Sénégal dem naa ba xam ne maslaa bi dafa bari ndax da ngay gis léeg-léeg ku jël téléphone am saaga nit ba xolam sedd mu ne maa ngi jéggalu li ma si jublu woon mooy bi ma génnee ci kaso bi damay def ay vidéo kenn du commenté moo tax ma def vidéo saaga Ousmane Sonko waaye jublu ma si woon leneen. xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañu koy bayal fii nga xam ne tey mooy ci Sénégal. beneen bi nga xam ne am na mooy askan bi ñoo gën a war di collaborer ak ñi nga xam ne ñooy police ak gendarmerie ndax am na loo xam ne police mënu ko am na loo xam ne gendarmerie mënu ko mais ñenn ci askan bi wala askan bi ñoo si war a jàppale takk der yi di leen di signaler yenn mbir yi waaye tamit ki nga xam ne tey moo filmé ñaari camion yi doon dàqante ki ko filmé bañ tax ñu jàpp leen kooku tamit jàpp naa ne ministre bi ñu dénk wàllum transport waroon na koo jéem a contacter au moins mu recevoir ko féliciter ko ba Sénégal yépp xam ne kii acte bi mu def lu noble la lu baax la ba Sénégal yépp man si di roy ndax loolu encouragement la te kooku li mu def jar nañu encourager ko
ndax gis ngeen acte yu bari yu mel noonu ci Europe bu ko nit defee moo xam dafa sauver bakkan wala yeneen yi dañ koy faral di recevoir amaana sax bu dul italien wala français mën nañ koo jox nationalité. mais bu dee fii ci réew mi la ñu gis ab sénégalais boo xam ne comme ni ko Diomaye waxoon yoole mais lii sax du ma ko tuddee yoole mais téléphone am la yor filmer image bi filmer numéro oto yi bañ ba jàpp leen yomb kon jàpp na ne kooku ministre des transports wala ministre de l'intérieur war nañ ko recevoir waxtaan ak moom féliciter ko ba sénégalais yi di roy si moom di collaborer ak ñi nga xam ne tey ñooy takk der yi. beneen bi ni nga xam ne moom la ñuy joxe permis yi war nañ koy xoolaat bu baax a baax ndax ki nga xam ne moo fil camion boobu mënoon naa jéggi barrière bi mbëkk ay yeneen oto bu nekkoon yeneen jour la man mbir ma mën naa gën a indi ay jafe-jafe yu méttee kon mbokk yi jàpp naa ne yenn yi yëfu soxor la yoo xam ne dafa jéggi dayoo. réew nag pour nga yor réew changer réew dafay laaj matukaay, dafay laaj taxawaay. Keroog gis naa benn image am ko taxaw xawma stade amitié lañ leen ju jëlee foofu mu naan ñii naan dañuy dem si gaal geeg ñii naan bu ko jaree xawma damay dem seeraas wuti jaaseeg agressé yu mel noonu ku ko def dañ la war a teg ay daan ba Sénégal yi xam ne teg nañu la ay daan. dafa am loo xam ne nguuru Jomaay gii bilan la boo xam ne dañ ko war a jéem a réussir mooy bilan bi ëpp solo ci réew mooy defar aw askan. ndax man jàpp naa ne ay hôpital am na solo ay tali am na solo ay école am na solo mais li nga xam ne tey mooy comportement jikkoy doomu aadama yi maanaam askan bi jéem a tegu ci yoon loolu bu ko nguur gi réussiré dina def bilan bu am solo mooy fexe ba Sénégal yépp xam ne képp koo xam ne def nga lii moo la ciy fekk mu nekk ay daan yoo xam ne nañu koy assumer ndax réew nag bu ñu ko bëggee soppi munta nekk loo xam ne lu yomb lay doon waaye Sénégal il faut ñu changer li nga xam ne tey mooy comportement yi xeex yenn comportement yi yenn jikko yi mooy corruption bi def lu ne weng dara du la ci fekk ak yenn comportement yi ci tali bi ba ñi nga xam ne sax état bi day wàññi dund gi am ñu taxaw ne duñu wàññi dund gi ay boutiquier taxaw ne duñu wàññi te état bi jël ay milliards am ñu taxaw ne duñu wàññi ma jàpp na yooyu yëpp dañ see war a jël ay matukaay beneen bi lu jëm ci ñi nga xam ne ñooy jël gaal gi loolu tamit état bi daf ci war a taxaw ndax man yàgg naa ko wax fii kañ ñi nga xam ne ñooy organiser gaal yi ñooñu bu ñu leen tegee loxo gis naa si ñuñ si àtte mbuur mais daan yu oyof lañ leen teg ma jàpp ne ñi nga xam ne ñoo organiser gaal yi ñooñu tamit ay acte criminel la même bu doon mën nañ see def proposition de loi wala projet de loi criminalisé képp koo xam ne da ngay jéem a jël ay nit di leen dugal ci gaal. beneen bi ñi nga xam ne ñooy jéem a jël gaal tamit bu ñu leen jàppee candidat yi ñooñu tamit dañ leen a war a teg ay daan yoo xam ne daan yu méttee métti ubbi enquête ci ñoom xool ba xam seen yaay yi ak seen baay yi laale nañ ci wala laale wuñ ci. kon mbokk yi dafa am taxawaay boo xam ne il faut que nguur gi am taxawaay boobu ndax nag ni nga xam ne moom la ko premier ministre waxee woon ne ñoom xalaatuñu ay deuxième mandat li ñu xalaat mooy lijjanti réew mi même bu doon benn mandat la loolu nag askanu Sénégal jàpp naa ne kenn ku nekk moo ci war a jàpp ndax Sénégal mën a suqaliku ndax Sénégal mënul suqaliku benn yoon ci indiscipline bii nga xamante ni tey moom moo am ci réew mi ndax xam ngeen ne tey camion boobu ñaawlu gi nga xam ne moom la ko askan bi waroon na ñaawlu sax des na beneen bi mooy imagine leen tey bu doon oto yu bari ñoo nekk foofu ay oto yu ñëw musiba gi nga xam ne tey moo ci war a am moo tax am réew li si ëpp solo mooy tàggat xel yi askan bi delloo ci seen xel conscient ci yenn mbir yi xam ngeen ne alalu réew mii ngeen dégg ñu naan dañ ko luubal ay milliards tey askan bi conscient bi war a am dëgg si ñëpp su amoon na nga ni askan bi wàcc nañ di amal li nga xam ne mooy ay marche ay doxi ñaxtu rawatina lu jëm ci xaalisu Covid 19. kon réewu tubaab yi li tax ñu avancé dañu amul benn masla ci ku luubal alalu askan dañu amul benn masla
ci képp kuy wane comportement boo xam ne aw askan mën nañ see loru. ñoom dañuy xeex ku luubal, dañuy xeex corruption, dañuy xeex ku luubal alal ak képp koo xam ne tey yaa ngi def loo xam ne méngoowul ak sarti réew moomu. kon jàpp naa ne il faut que ñu xoolaat comportement yi, mais nguur buñ la dénkee nguur waroo xalaat deuxième mandat su dee bëgg nga ko régler, rawatina réew mu mel ni Sénégal. ndax Sénégal dafa am ay nit ñoo xam ne bëgguñu Sénégal jag ba bu ay nit taxawee ne dañuy jagal Sénégal, dañuy def tolérance zéro ci yenn comportement yi, am ñu jóg taxaw ne dictature la ñuy jaay, liberté d'expression wala nangam. mbokk yi xam ngeen ne xamade comportement yii nga xam ne moo am ci tali bi Sénégal yépp ci teg seen bët, corruption bi Sénégal yépp ci teg seen bët, mais loolu dafa war a am taxawaay boo xam ne ku ne ci war a taxaw. ndax néewaana ku naan la awma mbokk mu faatu ci accident, néewaana ku naan la awma mbokk mu faatu ci accident. te sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii di yor yenn comportement yi bu ñu demoon Europe yeneen réew duñu ko fa amee, ndax li ko waral mooy bu ñu fa amee yenn comportement yi xam nañu lan moo leen ciy fekk. ku fa luubal alalu askan xam nga lan moo la ciy fekk. moo tax man li procureur Aliou Ndao wax ne loi bi dañ ko war a modifier ba nga xam ne bu dee da ngaa luubal alalu askan wi ñu nangu alal ja, saisir say compte, dugal la ci kaso bi en attendant ngay xaar li nga xam ne tey mooy sab àtte. kon mbokk yi di ñaawlu bu baax a baax comportement bi nga xam ne chauffeur boobu nga xam ne naam ñoom ñaar ñëpp ñoo doon dàqe, mais ki gën a yées mooy ki nga xam ne moo daw ba tolloog moom fil ko mel ni attaquant ak défenseur. ni ab défenseur di dóoree mbagg attaquant mu daanu, wala attaquant dóor défenseur mbagg mu daanu, noonu la benn camion bi def. muy loo xam ne lu ñaaw ay bakkan yu baree bari mënoon see rot. kon jàpp naa ne état bu Sénégal il faut mu am benn taxawaay bi, waaye Sénégal dafa naqaree defar. ku lal foo wërta lal bu ñu waxee nga ne damay daan sama doole. na nguur gi nañ yërëm askan bi, dëgg la nañ yërëm askan bi, mais buñ ne dañu bëgg changement radical mënut a nekk loo xam ne dafay yomb. te Sénégal secteur boo bëgg a jubbanti ñu taxaw. kon jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñoom ñoo war a tëx gumbo lu ci ñi nga xam ne ñooy yëkkati kàddu yoo xam ne dafa jëm ci mbirum dictature la ñuy jaay wala nangam. Sénégal bu ñu ko bëggee defar il faut que ñu roy ci yeneen réew yi développé, li leen tax ñu développé ñëpp xam nañu ko, du ay jinne fa nekk. li tax ñu développé mooy amuñu sentiment, amuñu masla ci corruption ak ku luubal alalu réew ma, amuñu masla ci ay sanctions yoo xam ne sanction yu diis la, moo xam dañ lay jël dugal ci kaso bi, moo xam dañ lay teg ay sanctions financières yoo xam ne koppar yu bare ngay fay. ndax xam ngeen ne mbokk yenn comportement yi fii su doon tey police yor nañ ay oto yoo xam ne tey oto banalisé yoo xam ne jaxasoo nañ ci biir dem beeg dikk bi, ku ñu gis ngay wuy téléphone ñu arrêté la nga fay 300,000, ñu gaare oto bi nga fay 300,000, ku ko def benn yoon ñaari yoon dootu leen gisati kenn kuy dawal yor téléphone wala du takk ceinture am. loolu moom lu leer la te problème la boo xam ne problème bu neex a règle la fii ci Sénégal. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV jaay ngeen jëf, jàmm ak jàmm.